xuloo yëpp yi fi xew dara waralu ko ñu dul nit ñi nekk ci ginnaaw taxaw nan defeel nii waxel nii ndax imagine la démb ci guddi bi vidéo bi génnee ba fii may waxee ak yow sama numéro commercial bii tey ngeen xam ni man maa mën a tiiñal nit tey ngeen xam ni maa mën a weer nit tey ngeen xam ni yéen seytaane yi lii moo koy faj ba pare yor ay seeni numéro place di woote li nga xamante ni tubaarikàlla ci téléphone bi Adji Mass ñun dañ laa bëgg ñun tey bu nu bëggee Mame Ndiaye yow yaa tax ndax danga ko taxaw xeexal guddi danga ko taxaw xeexal bëccëg am na lenn lu nga xamante ne danga waroon fulla nag waroo nangoo tabaarikàlla mu lay manqué tu imagine léegi man ma nekk benn bet man ma déglu seen waxu ñàkk fayda yi man ma taxaw di wax quoi que ce soit kon man li ma doon woote nekkul ci man gis nga nit ki ci boppam dangay koré nit dangay nitee léegi nag seen numéro yi laay dugal ibil ma téléphone bi numéro ñi ma doon woo ñëpp dimbali leen ma ngeen jël numéro yi benn par benn ñi doon woote di yàq sama digganteeg Mame Ndiaye Savon di yàq dimbali leen ma capturer numéro yi ku jot laay fi jotali ko sa morom parce que nii ma def nii bu ko ñëpp doon def kenn dootul jaxaseeg sa nit kenn jël leen li nga xam ne moo di numéro yi ñi doon woote ñëpp dama leen di dugal xam ngeen ni bu ma yeewoo tubaarikàlla xoolal na génne sama whatsapp bi na génne sama whatsapp bi ñu doon woote ci whatsapp bi ak ñu doon woote ci appel bi na génne man sama numéro mooy sim 1 bi na ko génne gaaw tapote leen l'écran bi ngeen partagé ko bu ma def loolu dulkat danga koy weer non whatsapp bi ñu doon woote whatsapp bi dugal ma sama whatsapp bi mooy numéro whatsapp 2 bi ban whatsapp 1 bi ban la whatsapp waaw dugal tapote leen live bi mu jug s'il vous plaît àddina nii moo koy faj adduna bi nii moo koy faj adduna bi nii moo koy faj fa tubaarikàlla ki nga xam ne tubaarikàlla moo njëkk a woote dimbali leen ma tapote leen live yi ngeen partagé live yi te numéro yi may joxe benn par benn dimbali leen ma ngeen jël numéro yi daal di koy woote directement ci borom numéro yi doon woote premier numéro bi c'est pas interdit xam nga tax c'est pas interdit ndax ba ñuy woote taxaw di yàq doomu jàmbur ji dinaan bàyyiwu fi kenn man tubaarikàlla man la fi dese te tubaarikàlla naa xaar li nga xamante ni moom moo di sama paar ñooñu doon jaxase ba ngeen taxaw di woote yéen tubaarikàlla xam ngeen ne tey dama leen teg ci taabal ci dootoo leen duulati boo ëllëgee man xaw ma kan waaye man li dal ñeneen ak ñeneen man duma dal ndax man kenn du ñëw rek ni ma sa nit nangam ma jël sama nit ki tubaarikàlla di ko wax quoi que ce soit fu dara xajul doo leen ko fi dugal imaginel Mame Ndiaye nga xamante ni tubaarikàlla daf maa fonk bi ma déplacé xar la rey ci digg directam la ko wax page am dugal man ak moom a vidéo sama page man ak moom ñoo vidéo ñuy kaf di foo di reetaan yóbbu la aller yóbbu la retour guddi gi ñu teral ñu yóbbu ñu gondal ñu jënd glace kaf fooree ñun ak ñoom jàll buub jàll caam men fanjaay ñun ak ñu baax ñëpp ci réew mi ñu ni lii tey du fi amee dañuy taxaw di jaxase yéen ñi doon woote ñëpp jël leen seen temps dimbali leen ma ngeen jël numéro yi doon woote dimbali leen ma kii moom duma ko tontu ay numéro Arabie Saoudite ak numéro Europe yi man duma leen tontu dañu perte bi kii moo njëkk a woote minuit 24 kii non ci appel bi la xaaral kii numéro mi ngi ci 76 gis nga dulkat boo leen taxawee di weer dulkat yi nii bu ëllëgee dinañ bàyyi bu ëllëgee kii numéro mi ngi woote ci minuit 24 kii numéro mi ngi ci 76 jël leen 755 78 62 jël ngeen kooku moo njëkk a woote ay dulkat yu ñuy tiñal tey moo am ci live fii dulkat jaxasekat yi nga xam ne ñoo nekk ci TikTok bi di jaxase jël leen numéro bi ngeen woo ko bàyyil duul laa bëgg a dégg nga leen di wax bu ñu paree ñi ma woo ci suba gi sax ñoo ma gën a yëngal muy ñett ñii nga xam ne danoo perte taxaw leen jël leen de ku ragal du mel ni man jëlaat leen ana mu sax kay dootoo leen ko defati ñàkk jom nekk ci TikTok bi ay magum yàllaam jëm waaye dégg na li ma ko wax
dégg na li ma ko wax génne na appel bi mi ngi nii appel yi laa woote tey yi ma woote la Mouhamed génne ma yeneen yi génne ma yeneen doo leen ko defati c'est internet nit day maandu bu ëllëgee boo leen di woote di ngeen ko sóoraale ban heure moo jot ma xam ban heure la woote 13h23 443 jëlal moom ñoo ma woo ci suba gi jël leen tubaarikàlla bu ñu taxawee génn duulkat yépp ci réew mi duulkat yi tubaarikàlla dinañ changé dimbali leen ma jël leen ma ñi doon woote dootoo leen wooteeti Adji Mass ñun dañ la bëgg waroo nangu nangam waroo nangu sangam tu imagine nit ki nga xam ne moo la déplacé yow ñuy kaf di foo di ree di sekk kaf yu gën a garaaw lii ah tubaarikàlla si bu dee même bu dee c'est interdit dañ leen di dugal borom Maroc bàyyi rek ay duulkat da nga leen di weer kenn ki 615 la boobu numéro personnel la moom nee na dafa jeegu naan ma man sama doom dama la bëgg waaw am na leen lu nga xamante ni nii waroo ko nangu waaw ba ngay am succès ñii amuñu succès waroo nangu Mame Ndiaye di wax quoi que ce soit man leen waaye yéen est-ce que wér ngeen est-ce que yéen est-ce que ça va ay waajile mais Sénégal lu tax ñu soxor 615 def leen 77 damay dugal lépp yow mi yaa dootoo dugati dugal leen numéro yëpp ngeen woo leen ne leen bàyyi leen tuul loolu laa bëgg ñi di bëgg a dégg ok tapate leen l'écran bi ngeen tubaarikàlla partager l'écran bi même bu dee interdit dama koy def ndax boo ko defee nii boo lëgee bu ñu jaxasee dinañ ko xoolaat numéro yi na ñëpp dugg boo lëgee di ngeen bàyyi jaxase nit yëpp bu nu meloon ni man jaxase jeex ci réew mi defal 76 def non bii 77 la 76 yi tax moom loo leen mën a identifier capture leen ko de capture leen bu leen bàyyi ndaxte boo lëgee yii kii ma doon woowaat kan la gis nga ñu ngi ñàkk jom di woote waat pour mu bañ leen dugal da ngeen di duggee sax dafa ëpp barke Seydina Mohamed